bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara nu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu bindub tey Xurratul Ayni téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul ñu di ko nafar. xam ngeen ni ñu ngi woon ci xatum fukkeel ma ak benn war a tàmbalee ca kaw. sëriñ bi nee na siw moo di boo sawee wala nga dox aajo ba noppi nga wut ndox mu sell moo xam ni melo wa ak caf ko ga ak xet ga dara soppiku wu ca nga raxas sa awra bala ca génne woon set wecc bala ngaa génn fa nga ko doon defee. loolu nag la ca gën moo di nga yóbbaale ndox ma fa nga koy defee. foofa nag bu dee wanag sopp nañu boo fay dugg nga jiital sa tànkub càmmooñ te bala ngaa dugg nga wax bismillahi allahumma inni a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is. waaye boo duggee ba ca biir wanag wa nag dootoo ko wax. booy génn nga jiital sa tànkub ndeyjoor wax bismillahi alhamdulillahi allazi azhaba anil aza wa aafani. bu dee ab àll bala ngaa wuññi sa awra nga koy wax ak boo noppee ba muuraat ko. waaye boo doxee yooyu ba noppi dooru faa jóge di wuti am ndox kon xëy na du ñàkk lu la taq ca sobe sa te doo ko seetlu te boo ko dindiwul sag julli du baax. loolu moo tax siw mat nay farlu bu baax balaa ngaa siw na la wóor ni saw ma jeex na nga bës ko ratt ko ba mu set wecc nga door koo raxas. góor ñi nag yemoowuñu ci ferlu. am na ñoo xam ni war nañoo dox ay jéego jekki ab diir door a siw ngir siw ba noppi am saw di génn ci yow te xëy na gaawatu rekk moo la ko teg baaxul. bokk na ci yi ñuy dóori nit ci bàmmeelam. boo siwee ba noppi nag nga door a jàpp. ana noo koy defee nag jàpp lay leeral léegi nu ñu koy defee. nee na ana noo koy defee nag da ngay wut ndox mu sell mi mu la waxoon maanaam ndox moo xam ne melowa ak xet gi ak caf ko dara soppiku wu ca nga toog fi barab bu laab jublu xibla maanaam jublu penku wax bismillaahi soccu ngay njëkke soccu sax li ci gën mooy boo amee soccu bant ngay njëkke soccu ba noppi doo ko tàmbali njàpp ma. boo ko mun nga soccoo sa baaraam moo tax mu ni soccu boo waxee bismillaahi nga soccu gallaxndiku raxas sa loxob ndeyjoor ba ci sa takku jara ñetti yoon raxas sa loxob càmmooy noonu gallaxndiku ñetti yoon saraxndiku ñetti yoon te yoon wu ne na nga fiiru. saraxndiku nag mooy nga jël ndox mi xëcc ko ci sa bakkan. fiiru mooy nga afaat ko sa bakkan mu génn. sëlmu ñetti yoon te booy sëlmu nga wax ci sam xel ni fas na ma yéenee def faratay njàpp ngir yàlla. kon mel na ni booy sëlmu foofu nga war a yéenee. boo noppee raxas sa xasab ndeyjoor ba ca sa conc ñetti yoon. xasab mooy di tàmbalee ci takku jara bi ba ca conc ba. ndeyjoor bi ngay njëkkee ñetti yoon raxas sa xasabu càmmooy noonu. masaa sa bopp dale ko ci sab jë ba ca sa doq dellu siwaat ko ba ca sab jë benn yoon. masaa say nopp raxas sa tànkub ndeyjoor ba ca sa waq ñetti yoon raxas sa tànkub càmmooy noonu mu jeex. nga daal di xool asamaan nag bu fekkee fi nga nekk yaa ngi jàkkaarloog asamaan bi même bu fekkee fi nga nekk gisoo asamaan si tamit na nga téen rek wax lii ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu allahuma ij'alna min at-tawabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin wa adkhilna fi l-jannati wa ba'idna min an-nar allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa sallim. daal di dem julli ji. kon foofu la ñu yemani ci sunu bindub tey bii di ñëw incha allah ñu war a tàmbale ci faratay njàpp ca xëtum fukkeel ma ak ñaar ci Xurratul Ayni téereb Sëriñ Suhaybu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.